alhamdulilah téere bi moom xam naa du nañ ko tàmbalee xam Baye Moustapha Diop wala Baye kan Baye ma jéegi ah Baye Golo Sow xam nga jàng kon Baye Moustapha Diop rek وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لزالغين من الخيرات يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لزالغين من الخيرات يا الله واغلبنا نهجر واكفنا ضلالا ولا لنا دنا سيطان يا الله وكاملا كل ما نرجو نفسد وابلنا كل ما نقدر يا الله ويا لنا كل ذي تعب وسيء علاني يا سيرا كل ذي تسير يا الله طويلنا عمرنا طويلنا بدانا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله ودمر كل أعداء تدير بنا حمل الرسال لنا يا الله يا الله وكلنا آسما من كل مهلكات وناجنا من بلا يا دهر يا الله وابد أخات ما غزة مئال دلالة عراج والخم يا الله وامة وخاتا يا دالد تلال والمسخ والخسخ ثم الخلف يا الله وقال ذا المهجون إلا المراد ثم جزاء بيني ونزال يا الله وما خباد يا سماء قرات وما فداهما يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى الذي استوى بالخير يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وحلما كثيرا نبغي يا الله وتابت الخبلات محمكنة ربيعات مزاجة سالخات بديني يا الله وكم يذلنا من شر حساد مع سر فم وسر الحين يا الله وسر سحر وسر الحلق إنسيم محجني حم وساوى تسمي يا الله إني جعلتك في دارين يا شفتين اسمع نسينا فكل من جاء يناو فلا تجني يا
قلب ساكري كمان إن الموات من إيماني الله صبر يقين في قلبي إلى وجه خطاه قبله خزل خخيله ولجل الموتى قدر ومفرقة من كل زر وكرب داخل وفصل الجسم أي شروخ فارخني في الخمر لا تبلين فودر يناو وكن نسيري عليه إنما دفنوا جسمي وسرت وحيدا سمى يلاو لا تنمن ما قد يراويهني بل فيا كل ما أغسى ويلاو ونجني وجميع المسلمين من ونجي والدتي أمين يلا واغفر لنا واستر محايبنا وتف بنا وبيا في الغول يلا ومن كروب وخوف النجي لو لا تختبر هذه معلشت بخادرة ولا تخايف رجاها فيك يا الله واسخنا من ماء كوثر من اتته من جميع خلق يا الله من كان يرصد ساخين ويهلك سا كفر وينشأ من يساك يا الله محمد مسكى الرايا الخالدين لجنة الخلد يوم الأسر يا الله عليه وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله عليه وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين يا الله مدقا وجدا وإن جيون gawal sañ ñaaware luy kañ boromam manitili fi jaloore te sulli fi ndam te waxar baax yu tax ngeen xam boromam te xeji yàlla fal xam nanu maqaamam ca xar baax yaa caw ma yaa xam boromam te waliyu yaag te xus yaag ña sa fa diwaan te xut bu yaa ña daawe sal boromam te wax ji Cheikh Bamba moo ko wax ba ko noon bi yóbboo ku di ngaat wax ji ko xamu juuyog boromam te kekele Bamba deng seytaane ji gaayam bu noon badaan naaj Bamba taxaw faratay boromam te kekele Bamba bunoon baddal naaj Bamba taxaw faratay boromam te géggala Bamba moomi mbootum kun ci baatin bunoon bi fa beekano mu ni kun boromam te géggala Bamba moomi mbootum kun ci baatin sunu bi fa beekano mu ni kun boromam te gégga la Bamba tijee ndam bi xam-xam baba fiere ali way khali mak boromam bag ci yàlla ag ci gën gi nen ñu sappi ko sappi lépp muy boromam Sëriñ Tuuba di maanaam dex ku dem duy ku saabu li mes bu gëne xam boromam ku saabu te way jaaw sa yoon
faf di duyal moroomam ku soobu dex na xamem ndox dof bi yeewul lawet naat sa wex ca biiram ku sàggan sanku faw te lab te doo setal doo xam boroomam melay Bamba gi ni waaju xamul na dégloo te rëy ay jikkoom kooku moo xam boroomam ku weddi ba tànn bëgg ni maay moroomam nga def li mu def mbaa nga wax li mu wax boroomam mbaa nga seexal kem li seexi Bamba seexal te sellal seeni jëf ba dootuñu mën a may boroomam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. amiin waay amiin waaw kay waay ah si tit kenn mës ko gis rek.